ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. la hawla wa la quwwata illa billah. mbokk yi ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ziyaare jataay bi di ziyaare kilifa yépp di jiital ci ziyaara bi ak nuyoo yi suñu waajur wu baax wi muy sëriñ Muntaqa Basiir xaadimu rasul. yal na yàlla guddal fanam wéral ay cëram yàggal ko ci kanamu njaboot gi bi xormati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. di ko andi lit nuyoo mbokkam di sunu wayjur di wayjuru sëriñ Ahmad mii di Ceerno Jibrilu Ba may xalifa ba ca Wuro Mahdiyu. ni ko sëñ Pape Mboup waxee léegi moom moo ni mbokk yi nga xam ni ñoo bokk ak ñun fii Wuro Mahdiyu bokk ak ñun dëkkub suñu maam Xaadimu Rasuul bële mbooleem ñi sës ci moom te bokk ci ñun ku mën a dem rek na nga dem, góor ñi ak jigéen ñi. su ngeen demee ngeen nuyul ma sama mbokk ma sama sët ba sama doom ja sëriñ Hamdi Mbakke waaye ak waajuram wa sëriñ maam Thierno Mbakke ak ñi nga xamante ni ñoom la ko bokkal njaboot sëñ Abdul Karim. bàyyiwuma kenn ni ko Pam bu waxe léegi dafa mel ni lu xaw a guddi ba pare te it ñi ko bokk bari kon lu ci waay am rek na xam ni keneen yóbbaale na ko fa mu war a dem. waaye Ceerno Jibrilu di xalifa ba mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu sëñ Hamdi ak ñiñ ko bokkal di wax ni mi ngi ziyaare dëkk bi ak waa dëkk bi di am mbégte moo xam ni moom ci jëmmi boppam moom moo waroon a ñëw jiite si ko ñëw fii ci ak njabootam waxal boppam lan la bokk ak Maam Penda, waxal boppam lan la bokk ak Serigne Modou Fatick Gelonge, waaye waxal boppam lan la bokk ak jotaay bii nga xamante ni jotaayu Xaadimu Rasuul la waaye jotaayu Imaamul Mahdiyu la ndax suñu maam Ibra Penda bu moom moo ko waral. ñuy ñaan bés bi lépp loo xam ni aw yiw la wëpp jaam di sàkku yàlla na ko am. wépp yiw woo xamante ni ab jaam da koy sàkku moo xam boppam la koy sàkkul moo xam mbokkam la koy sàkkul yàlla na ko yàlla yombalal. bis bi bisub jokk bokk la, bokkuk diine ak bokkuk deret te ñun ñëpp bokk nañu xam ni bokkuk deret ak bokkuk diine yëpp yàlla moo ko sàmmlu. lii mu doon def léegi moom Pam Mboup ñu naan géwél yi ñooy taggaate léeg-léeg luy am solo lay doon ndax yàlla moo ne ak bokk ku ko jokk ma jokk la, ku ko dog ma dog la. léegi-léeg ñu fàttali nit ki mbokk moo xam ni buñ ko fàttaliwul woon mën na koo bañ a jokke sax jokk gi yàlla santaane te yàlla moom li mu wax moom moo ko wax te loolu la wax te ëllëgit loolu lay def. kon ñi ngi fi ñëw ngir jokk suñu bokk ci Maam Penda mi nga xam ni sëñ Modou Fatick Gelonge soxna Fati Maam Penda ko jur. Maam Penda moomu Ibrahima Madiou ko jur, Ibrahima Madiou ak Seexu Amadou ñiñ doon lim ñi léegi ñoom ñoo bokk ndeeg baay. kon képp koo xamante ni génn nga ci Limaamul Mahdiyu rek ak noo ca mën a génnee moo xam ci ku góor la moo xam ci ku jigéen nga tey jii jotaay bi ak foo mën a nekk yëg nga ni am ngeen jotaay boo xam ne ña ngi koy taxawee ca Touba muy jotaayu mbokkuk diine ak mbokkuk deret. innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. jullit ñépp ay bokk lañu. yàlla ne na ngeen defar seen diggante ak seeni bokk maanaam na ngeen ko rafetal na ngeen ko baaxal. loolu moo tax bi nga xamante ni yëg nañ ni mbokk yi dañoo taxawal fii bis bii nga xam ni yàgg nañ ko fee def muy bisub sant rek bisub ñaan yàlla rek ñu nit ñu ñëw ànd ci ak ñoom sant leen yàlla
waaye ñaan li leen yàlla ñaan borom bi subhanahu wa taala ni ma ko waxee woon sànq rek bépp aajo bu fi jaam andi ab aajo ci jaam yi la rëyee waaye rëyul ci borom jaam yi lépp loo seen ci loxob jaam itam jaam bi yor ko mi ngi jóge ci magasin borom jaam yi kon yal na yàlla fajal na sunuy aajo yal na yàlla taxawuñu suturaal ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gàttal sama kàddu foofu di wax ñëpp rek ñu baal ma baal naa ñëpp yal na nu yàlla baal wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Amdi Moustapha mi nga xam ne moo jiite njabootu soxna Faati Pend Bio mii tax ñuy woote bis bii ci ndigalam ak ci ndigalul sëñ Seex Mbàkke mi nga xam ne boo topp ci moom ak ci ndigalul sëriñ Abo ci lañ yëkkatee sunu kàddu ngir jottali kàddu yi ndigal yooyu yi doonte ak man waralu ko itam ndigal la ko waral kon lu ciy njuumte rek ngeen jéggal nu ko sëriñ bi nee na gannaaw ba mu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant xaadim rasul mi ngi tàmbalee siyaara bi ak cant gi ci borom jataay bi di xalifatul xaam li taifatil muridiya al Seex Muntaqa Basiir xaadim rasul di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu sàmm ko te matal ay yéeneem ba lépp lu mu yéene ci lislaam bi yéene ko ci kër xaadim rasul mu matali ko te ànd ko ak moom di sant itam kilifaam sëriñ Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbàkke Kajoor te di ku yittewoo bés bi te kër gi bokk di ab néeg ci kër sëriñ Mbàkke Kajoor muy kër sëriñ Omar Mbàkke Galaw Gal ak xalifa sëriñ Omar Mbàkke muy sëriñ Ceerno mi nga xam ne moo jiite kër sëñ Omar Mbàkke ak sëñ Mam Balla rakkam ak sëñ Fallu ak mboolem jabootu sëñ Omar Mbàkke gu góor gi ak gu jigéen gi mi ngi sant tàmbalee nuyoo bi ak cant bi ci ñoom di nuyu mboolem kër sëñ Mbàkke Ibra yépp di leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxaw am nañ ko ci bis bi gannaaw loola mu sant njabootu xaadim rasul gépp ndax bis bi bañ ko tàmbalee ba tey ñoo ñoo ma ko ànd la ko tàmbalee ca kër sëriñ Mouhamadul Moustapha ba ci kër sëriñ Mouhamadul Mourtada mi ngi sant ñëpp la ko tàmbalee ci kër soxna Faatija te ak njabootam nekk nii ci baas bi teew ba ca kër soxna Maymuna mi ngi sant ñëpp di sant mboolem mbokki Mbàkke yi ak mboolem mbokki Mbusoobe yi ak mboolem seexi yoon wi ku fi teewul rek am nga ku la fi teewal kon ñi ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di leen sant ci yittewoo googu ñu yittewoo mbirum soxna si te xam ne mbirum doomi Sëriñ Tuubaa moom xëy na am nañu ko jiite sax waaye ñépp a ko bokk loola kenn ku ne doxal nga ci sa yéeneen nam gën a rafete kon ñu ngi leen di sant di leen ñaanal sunu borom mu fay leen gën di fay di sant itam sunu bokki Wuro Maadiyu yi nga xam ne ñu ngi ci baas bi te def délégation bu réeréeréeri te Ceerno Jibril Ba yabal leen bu ma ci tuddee sëñ Mouhamadou Alpha mi nga xam ne moo jiite woon délégation bi rek tudd naa ñëpp waaye mboolem mbokki Wuro Maadiyu yi ñëpp teew nañ àndu bis bi ak nun mi ngi sant itam mboolem mbokki taalibe yi sëñ Omar yëpp yi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew ak mboolem taalibe yi Mbàkke Kajoor ak mboolem taalibe yi yoon wi ñoom ñëpp bis bi
kenn ku nekk la nga ca war a def nga ko ba mat sëkk. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaanal ñépp rek aw yiw di ñaan sunu boroom tabaaraka wa taala soxna Faati Penda Bio bii nga xam ne moom lañ ko doon defal bis bi te moom mu bokk ci njabootu Xaadimu Rasuul te bokk ci ña ca mag ndax gane na àdduna lu jiitu géej gi lu jiitu xaybatul bahriya bi sëñ bi def jiitu na ko. kon ñooña ñoom la ñuy tuddee njabootu Serigne Touba gu mag gi ne Serigne Touba sax amul njaboot gu ndaw waaye nag ña ca njëkk a feeñ moom ci la bokk te nekkoon fii ci Touba barab bii ñu taxaw di ko màggal fii la doon liggéeyee la sunu boroom ci loxoy Serigne Omar Mbacke mi ngi doon Serigne Touba booleeloon mooy bokk ci ñi sosoon dëkk bi. li ci firnde mooy bi Serigne Touba nekkee Jolof ba yàlla dogal mu war a ñëw njaareem ci résidence surveillée bi ndax sëriñ bi buñ fàtte mukk ne bi mu duggee ci loxoy tubaab yi ci 1895 ba 1927 bi mu génnee làqoo daw def jiwaaru rab bi ñu andi ko fii ci Touba. lépp ci loxoy tubaab yi la nekkoon lu ci dut juróom benn weer yi mu nekk Mbàkke Kajoor yi mu nekk Daaru Mannaan gannaaw bu mu ñibbisee ci 1902 am na fi juróom benn weer yoo xam ne xëy na loola mën nañ ko tuddee liberté waaye lu dul juróom benn weer yooyu rek daanaka mën naa ne ci résidence surveillée ñu nekk biñ ko yóbboo Mauritanie dafa yóbbaale sëñ Omar mi nga xam ne mooy borom kër gi tarbiya ko jàngal ko yar ko ñu andi ko Jolof mu àndaale ko moom ñam àndaloon tarbiye leen tarxee leen moom njabootu boppam gépp ñoom la boole loon ba mu demee ba ab liggéeyam mat ca Jolof nag ca la leen woo sant leen digal leen nag fekk lam bëggoon ci ñoom kenn ko rek def na lam bëggoon ci yow lépp nam bëggoon nga mel ko it mel nga ko mu digal leen nag te sëñ Omar mii di borom kër gi di kenn ca ñooña mu digal ko mu ñëw Touba sanc fi ci yenti kër yi sëñ bi njëkk kër dal boppam ci Touba kër suñ kër gi ci la bokk muy kër sëñ Omar gi ak sëñ Mor Roqee bu sa mii ñu sësaloon ak sëñ Mor Soxna Jóob mi nga xam ne moom la sëñ bi dénkoon jumaa ji ak sëñ Matar Xari Laam gi ci suñ gannaaw yenti kër yi sëriñ Touba ko rëddal boppam muy jamonoy 1912 bi nga xam ne ci lay waaja mujjug 1911 ci la def loolu yabal leen sëñ Omar di kenn ca ñooña mu yabal leen ñu nekk fii mu yëkkati doomi boppam muy soxna Faati Penda Bio dénk ko mu nekk fii ci dëkk bi di fi liggéeyal Sëriñ Touba di fi jaamu yàlla ba yàlla dogal lam leen dénkoon ci ab liggéey mu mat ndax liggéeyal nañ ko fi liggéey bu rëy fii ci dëkk bi te soxna Faati doon doomam nekk ci ron rakkam di sëñ Omar nekkoon fii ci dëkk bi ku nekk xam na ne Sëriñ Touba lam gën a fonk dëkk bi ci la bokk na ci lañ leen santoon rek mooy bu kenn tumuranke ci dëkk bi bu fi genn gan wàcc ba tumuranke fi loola la àndoon ak kam nekkaloon di way juram di ab sëriñam mooy sëñ Omar ñuy liggéeyal Sëriñ Touba fii ci dëkk fii dana waxoon naa ko te naa ko da waxaat ci kaw mooy màggal Touba gii ñuy wax soxna Faati mooy ki ko njëkk a tàmbali ci Touba màggal Touba gii ñuy def nii tey soxna Faati mooy ki ko njëkk a tàmbali te li ko waral mooy booba Sëriñ Touba dafa nekk ci njaareem 1924 lañ wax ci la ko tàmbali bi mu ko tàmbalee sëñ bi da daan wut juróom-ñett fukki xar yoo xam ne day séddaleel boppam ñeent fukki xar yi ci njaareem ñeent fukki xar yi mu yónnee ko sëñ Omar fii mu séddaleel ko Sëriñ Touba
buñ ko yendoo def ba ngoon soxna Faati day dajale mboolem njabootu Sëriñ Touba gi nekk ci dëkk bi ak jàngkat yi ñu fanaan ci kër Sëriñ Touba di jàng bu bët set te loola booba Sëriñ Touba ngi fi kon moo tax ma ne la soxna Faati mooy ki ko njëkk a def ci dëkk bi ndax booba sëriñ bi ma nga ci njaareem la ko daan defee soxna Faati moo nekkoon fii ci dëkk bi moom njabootu Sëriñ Touba gépp waaye moom la daan def ci ndigalu Sëriñ Touba ngoonee mu dajale mboolem nit ñi ci pàkkub Sëriñ Touba bi ñu tuddee woon Touba nañu xam ne Touba itam pàkk la woon bu yaatu boo xam ne mboolem boobu jumaa ji nekk ko fi pencum jumaa ji ak la ko wër mooy kër sëñ Abdou Lahad gi kër sëñ Touba geeg yooyu yëpp genn kër la woon sëriñ bi tuddee ko Touba Daaru Minaan nekk nii Daaru Xudoos nekk ne Daaru Rahman nekk ne kër sëñ Omar gi nekk ci diggante bi noonu la sëñ bi rëddi woon dëkk bi mu fi nekkee soxna si féete fii njatagu sëriñ Touba gépp nekk fii ci wetu kër sëñ ñu jëpp nekk ci kër sëñ Amdu Satu Jaxate sëñ bi digal soxna Faati mu di leen toppatoo loola li ciy firnde mooy sëñ Saliou mii fi mujj ku toog ak moom ab jotaay rek nettali na loolee kon buñ toppee ca tànk yooyee di fàttali ko soxna Faati def nañ lu yaakaar naa loo xam ne lu jaadu la te di ko defee fii mu doon liggéeyee kon nag képp koo xam ne nangu ngaa ñëw ànd ci ak ñoom ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan sunu boroom mu yeggale mébét yi bokk yi ci jàpp yépp itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm waxtu bi dafa gudd waaye sëriñ bi daal mi ngi sant ñëpp ñi ci am yéene teew fi ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene te mënuñoo teew ak ñi nga xam ne yónnee nañ ñëpp sëriñ bee ngi leen di gërëm di leen sant te ñaan sunu borom tabaaraka taala mu may nu fekke ko at yu bare te lépp lu ñu ci def muy aw yiw ñu ngi delloo cant bu baax a baax daal suñu bokki wuramaat yi itam nga xam ne taxawaay bu rafet lañ ci taxaw def délégation bu mag di leen di nuyu di leen sant di leen yóbbante nuyoo ak cant ca ka leen yabal mooy Ceerno Jibril Ba di ko wax de ko daal njabootu soxna Faati njabootu soxna Penda Buyo ñu ngi jottali ñu ngi jokk bokk gi leen yàlla boole di am mbégte lool ci seenu taxawaay di sant bokk yépp di leen gërëm kàddu yi moom mënoon naa gën a kii sax waaye xanaa ak ñàkk a wax la daal waaye sëriñ bi moom lam ñu yónni gën a rafet loolu kon lu ci dëgg rek ngeen xam ne ñàkk fasaaxa la ak ñàkk a mën a wax ñu ngi jéggalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci di njabootu soxna Faati gi fi teew yépp ni ko sëñ Mbàkke waxe ak ni ko waa Uruma di ñuy waxe matale na ndax mbokk yi fi daje daanaka ñett rekk la ni ko sëñ bi tënkee muy jumlatul ixwaani wal ajaanibi fi diini aw bi diini aw bi jaanibi daanaka ñetti mbokk yooyu rek kon ñoo fi daje kon ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay bis bii nag ni ko sëñ Mbàkke waxe léegi day bis bu mat a def ndax sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon kenn ci yéen du mucc lu dul yërmande yàlla daa tego ci kawam ñu ne ko ba ci yow mu ne ba ci man moom sallallahu alayhi wa sallam te bis bii daa bokk ci bis yi nga xam ne day wàcce yërmande yàlla suñu borom ci kaw suuf te yërmande jooju kenn mënu koo ñàkk ndax sëñ Saliou Mbàkke nee na yàlla ku ko fàtte yërmande ma tax nga fàttale ko waaye ku mu fàttali boppam dootoo ko fàtte kon bis bi wàcc yërmande jar naa def bis bii nag ki ñu koy defal di soxna Faati Mbàkke bintu Xaadim Rasul di kenn ci njabootu sëriñ bu mag bi ni ko sëriñ Mbàkke waxee léegi bokk ci ñi nga xam ne feeñee nañ fii ci Touba booy xool yaakaar naa bu dul ñett itam bu ko da ëppee itam bariwut mu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke soxna Mariama Kunta ak soxna Faati mii ñuy waxtaane tey jii mi ñuy defal bisam bii
di bis boo xam ne moom fii la gane àddina ci dëkk bi ci 1852 lu jiitu koon sëriñ bi di dem ci géej gi ndax 1895 nga la ca xew kon ci la gane àddina 1852 nga xam ne way juróom bu tedd wii di Seexul Xaddim di ku ñëpp xam waaye ni ko mbokk yu baax yi wax itam da ngay gis li alxuraan naan wal baladu tayyibun yuxriju nabaatahu feeñ na moo tax mbokk googu lu fa yàgg ci mbaax dafa yàgg ci ñoom te yàgg feeñ noonu ñu ko waxee di soxna Faati Penda Buya Ba mooy yaayam di doomi Roqee Xujja Kumba bintu Masamba Anta Ceebo mi ñu xam ibnu Madun Penda ibnu Maxtaar Ndumbe Jóob mi nga xam ne mooy borom kokki nga xam ne mën nañ ne ku fi baax ci réew mi ñi ci ëpp laal nañ ci moom kon loolee moom foofe la bokk mu doon koo xam ne am njàngam alxuraan mi ngi ko tàmbalee kon ci kër Mamor Jaara gannaaw bi nga xamante ne bii 1892 waaw gannaaw bi nga xamante ne bii sëñ bi mi ngi dem ci géej gi ci la ko jox way juróom bu jigéen wa Mamor Jaara borom Cham kon foofee la tàmbali njàngam ba jàngal fa war a jàng ci wàllu alxuraan ñu jaarale ko fañ ko war a jaarale ci wàllu xam-xam yar ko itam nañ ko war a yare ndax sëñ Fallou Mbacke mas nañ ne am na ku ñu indi woon ne ko kii moo bind kaamil bi di soxna waaye lam ca teg mooy nañ ko jàngale togg ak tontu kon loolu lépp lu mate la ci moom bi sëriñ bi ñibbisee ci tukki bi la ko jox maam ki nga xamante ni mooy sëñ Omar Mbacke Gelongel waaye ba nga ko fa indee itam yaakaar ja taxoon ñu indi ko fa kenn ku ne xam na ne gis na ko li sëñ Mbacke wax matale na sëkk moo taxoon sax dama ne woon kii kàddu gi jëruñu koy jël ndax wax ja matale na ndax li ko sëñ Tuubaa digaloon ci màggal ak ci taxawu gan bu fa kenn tumuraanke xam ngeen ne teral gan li ci ëpp ci njariñ kenn ku ne xam na ko Seydina Ibrahima mi ñuy wax xalilulaay ji ñu bari yaakaar na am na fu ñu ko jëlee waaye la ci ëpp ci teral gan la ko amee maqadis baytul maqadis lam am ca teraanga joojee ci teral gan la ko amee sallallahu alayhi wa sallam daf ne gan buy ñëw ci kër day indi aw yiw waaye bu ñibbi ñu far bàkkaay waa kër ga kon loolu ku mënoon a teral gan la te loolee itam ak taxawu njaboot gi Serigne Saliou Mbacke wax na ko nii nga xam ne noonu la ko waxee mu doon lu leer mu doon jëmm joo xam ne soxna yi fi teewit nañ jàngaat ci moom ñu xam ne fonk ay ndeyale mayewu koon bis bii jël ay junni jëndee koy greffage teg sa bopp mayewu koon bis bii jël ay diwu di ko def sa yaram muy soppi sa melokaan mayu koon bis bii jël sa borom kër def ko moroom mayu koon bis bii ba tax na njaboot ji mu fi jur nga xam ne koo ci yëkkati mu doon koo xam ne mat na sëkk daa fax tax laxasaay woon liggéey sàmmoo nit wax yàlla ja wax ne man lu ma sànk jëfi kenn moo xam góor la moo xam jigéen ci sóodatu Ali Imran daa mel ni wax jooju la jëloon teg ci kanamam ba yàlla may ko lii kon mën nañ koo tënk foofu rek xëy na mënoon naa gën a yaatu waaye waxtu wi dafa xat ndax njabootam nga koo ci yëkkati rek mu doy sëkk ku andi ku mel ni sëriñ Abdul Karim Mbacke soxna Ami Cheikh sëriñ Modou Mbacke Gelongel xam nga ne kookee lii wolof yi di tënk naan jigéen ju amagul borom kër ab sàcc la su amee borom kër sàcc bun jàpp la bu juree doom ja mooy avocat am kii moom am na ay avocat yoo xam ne layal nañ ko moom leer nañ ndax koo ci yëkkati mat na sëkk lam doon sëñ Abdou Karim ku ko xam mas na ma nett ne ma bokk na ci li ko gën a yéem fonk waxtuy borom suñu borom te asalaatu imaadu diini wa man aqama diini wa man adama diini kon fonk di diine loolu ndax nee na fekk na ko lu yàgg mu nekk ci tawat ju metti woon sax waaye na waxtu julli jotee rek day soññe loolu ku ñu wax moom faam moom ko nettali sëñ Modou Mbacke Gelongel xam naa ko ndax man naa ne man la mu jëndal tukki sëñ Abdul Hakim moo ma ne wax na ma seede yu rëy ci moom wallahi azim te lam ci mujj tënk sax mooy gune bu ko moytul mu yàqal wasalaamaaleykum wa rahmatullah ànd ak ki nga xam itam mooy Amadou Baro góor gi Ablaye Baro jur ko
Ablaye Baro bintu Wahab bintul ko bintu Wahab bin Fatima de Cheikhou Cheikhou Amadou Limaamul Mahdi ñu ànd ak Seydou Sade mi nga xam ne Jeynaba Alpha mooy yaayam Jeynaba Alpha Mamadou Cheikhou Amadou Limaamul Mahdi ànd ak Dahiru Ba kooku Alaaji Amadou mooy baayam moom itam Alaaji Amadou Cheikhoo ko jur Cheikhou Ibra Pende Buyo Limaamul Mahdi ànd ak Ibrahima Diop mi nga xam ni Seydina Cheikhou Amadou mi ànd ak Ibra Pende Buyo seen maam ba muy xeexe ci Samba Sadio muy le 11 février 1875 maamam kenn mënu ko góor di dugg si Ibrahima Seck si Ibrahima si dugg Ibra Pende Buyo Ibra Pende Seck Ibra Pende Buyo kooku ma nga tudd coowaan bërki démb lañ dëgg ànd ak soxna Lat Sall Kan kooku Alaaji Tayru Kan mooy baayam Alaaji Tayru Kan Fatimata Mamadou Li moo ko jur Fatimata Mamadou Li moo jur Tayru Kan mu jur Lat Sall bi ñu àndal te Fatimata Mamadou Li moo daan jógee Dakar ànd ak sama baay Alaaji Makura Mbuub Alaaji Mamadou Ndiaye ak ñoom daan àndal ñëw jaar Ndindi fekk fa sëñ Cheikh Penda Buyo Mbàkke ñëw fii ci Liba fekk sëñ Modou Fatou Mbàkke gelogel ngir bokk ci dox àndaat ak soxna Nafi Ba bi nga xam ni Alaaji Amadou Ba mooy baayam Alaaji Amadou Ba Cheikhou mooy baayam Cheikhou Ibra Penda Buyo Limaamul Mahdi fa tabarakallahu ànd ak soxna Ami Ba itam Alaaji Amadou Ba mooy baayam Amadou Cheikhou Ibra Penda Buyo Limaamul Mahdi ndax boo dee Ibra Penda Buyo danga naan rek Limaamul Mahdi ndax moo taawloo Penda Buyo jox ko Xaadimu Rasuul Serigne Touba sang bu tedd bi nga xam ni lépp lu mu ñaanoon yàlla nangul na ko dama ne Serigne Touba ñaanam waxuma dafa nangu sax mais dafa lóor xam nga cere dañ ci bit ñeex waaye nag mën naa lóor ñaan gi dafa ëpp ba lóor ko lépp lu Serigne Touba ñaanoon yàlla nangu na ko yal na ko yàlla gën a nangu barke yàlla ci yàlla Muhammad parce que barakallahu kii di bis bi tey soxna Faati Mbàkke boo gisee ñuy waa Wuro Maadi yi ñëw ku ne xam ne soxna Faati Mbàkke soxna Penda Buyo ba moo ko jur Penda Buyo Ibra Penda Buyo mooy baayam Penda Buyo moomu ak Sadio Ba ak Baydi Ba ak Cheikhou Ba ñooñu Ibra Penda Buyo seen baay Ibra Penda Buyo Limaamul Mahdi Mouhamadou Amee moo bokk ak moo jur Seydina Cheikhou Amadou mi ngeen di dégg dem di ma Samba Sadio ñooñu maa ngi sëñ am di ñuy toog la ak ci bokkam moo jur Bara Madiyu moo jur Amdan Afas moo jur Dayiru Madiyu moo jur Alpha Issa moo jur Alpha Sada moo jur Seydil Mokhtar moo jur Abdou Salam moo jur Abdul Jalil moo jur Jibrilu moo jur Abdul Khadir moo jur Amedine Madiyu moo jur Koura moo jur Jeynaba moo jur Umu Kalsoom moo jur Bane moo jur Roqatu du Faylu moo jur Mayrim du Faylu moo jur Rukiyatu moo jur Xëccatu Amee moo tax ñu Mouhamadou Amee Umu Kala Amee Xajjatu Amee Uleen Amee Kambe yi bi may baba ñi ay tooro lañu tooro sama ngaari jamaa mën naa ci us ba gën a sori te lii may wax képp ku jóge rajo Sénégal chaîne nationale bis nekk moo ko ak Rafah TV ñëppay dañ agréé